أسألك اليوم بأهل بدري فليستجب لي وآل قدري أسألك اليوم بأهل بدري فليستجب لي وآل قدري. bismillahi rahmaani rahim. xanaa rek di wax ne xasatu badar liñ ci mën a jànge bari na lépp rek ay bind la ak i leçon yu kawe yoo xam ne yu mën a jariñ nit ki la ci àdduna alaaxira waxi nopp. xam ngeen ne da nga ca gis pas-pasu jullit yi ba ci jullit yi ndaw yi sax. xam ngeen ne Umayr ibn Abi Waqaas mi ñu wax ne bokk na ci ñi fa faat mbokkum Saad ibn Abi Waqaas gone la woon booba fukki at ak juróom-benn rek la am waaye xoolal ni mu xëre ci lu baax gone la laaxte nga xëy dañ koo delloo ne ko xale nga bëgguñ mu bokk ci xare bi mu jooy yu métti ngir delloo gi ñu ko delloo ne ko doo bokk ci xare bi tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba autorisé ko joxe ndigal ne nañ ko bàyyi waaye gis nga ndekete woote looloo ko fa nar a daal fukki at ak juróom-benn la am fa lañ ko sànnee ab xeej boo xam ne am na ñu jàpp na xeej bu kenn xamut fan la jógee danañu tuddee sahmun gharbun mooy nit ki ñu rey gaañ ko ca gaañ ka xamuñ ki ko def. am na sax nag ñuy tudd ñeneen ne ñoo ko sànni xeej bi ci yéefar yi waaye li gën a wér mooy xeej buñ xamut la ala kulli haal looloo ko rey te xam nga ne xale bu ndaw la xoolal loolu ni mu yéemoo gone gu ndaw gu xëre noonu ci lu baax ak dogu gi jëm am ko loolu ndaw ñi war nañ ci xamee ne lu baax nag cin bu naree neex bu baxee xeeñ gone nekk gone ay atam néew mu naan majeur gu teg wala boog sax la damaa juum mi ngi doog a majeur gone la àggaguma fenn fi wartatee mu am yitte jukaay wartatee mu bëgg lu baax gis ngeen kii loolu la def ba li ko ci fekk ko ci. da ngeen gis it benn famille ñu tuddee am naa al Bukayri ñeenti nit ñoo xam ne ñëpp a teewee xare Badar ñoom ñëpp xam ngeen ne loolu yéemoon la da ngay dégg Cheikh Ahmadou Badawi leen way naan banul Bukayri al arba'i laz shahid banul Bukayri al arba'i laz shahidu badran maziyatun biha tafarradu mooy banul Bukayri ñeenti nit lañ ñu bokk lépp ba noppi teewee xasatu Badar xam nga loolu yéemu na suñu sëriñ Cheikh Ba tasjil bayt woowu moo yokk ci wayen bayt andi seeni tur daan ne hum aamirun wa aaqilun wa xaalidu iyaasun al afaadilu amaajidu noonu lañ tudd Aamir ibnu Bukayr wax tudd nañ ko léegi ci ñu faatu aaqil ibnu Bukayr xaalid ibnu Bukayr iyaas hum aamirun wa faadilun wa xaalidu iyaasun al afaadilu amaajidu bayt woowu Cheikh Ba moo ko tasjile waaye baytu Cheikh Ahmadul Badawi mi nga xam ne dane banul Bukayr ñeent lañ ñoo xam ne teewe nañ xare Badar loolu yéemu la loolu loo ci jàngate xam nga ni ñii de gaafaluñ kuy def lu baax xam nañ ne gaaf amu ci lu baax rek ci mën a mujj benn ñu dund dellu seeni kër wala ñu faatu ñoom ñëpp ci xare ba dem àjjana nekk ay shuhada xool leen ko nag bu baax a baax ci jamono ji man ngaa gis nit sax ku doon jëm ci lu baax loolu loo xam ne da koy dolli tiyaaba waaye léeg-léeg bu fekkee ñu bokk ay genn bokk jege noonu nar nañoo bokk benn oto bu ñu war a war ñenn ñi ragal mën na leen cee bañ a tax a dugg te donte xamuñ ne liñ jëm sox lu baax la lool léeg-léeg mooy gis nga baat yooyu ñu baaxoo wax rek ay nit ñu bokk jege nañ famille duñ bokk benn oto yu mel noonu waaye da ngay xam ne saxaaba yi moom seen yi te gënoon naa kawe loolu ñoom ñeent ñi àndandoo li ñu bañ daal mooy àndandoo ci lu baaxut nga xam ne la leen cay fekk moom mën naa doon lu metti boo ëllëgee waaye lu baax bi mu xasee taxaw gis nga regalatuñ ab famille bu àndandoo dem ci xare ba ñëpp mën nañ faa des te dana leen neex lool kon ndax xam nañ ne shahada rek dañu am jëm àjjana waaye gis nga kenn ci mujj faatu ci ñoom da nga ci xamee saxaaba yi nuñ dëggu nañ lool ngir féete giñ féete ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëggu nañ lool ci bañ giñ bañ yéefar yi loolu feeñ na bu baax a baax ci xasatu Badar bu baax dëggu nañ ci bëgg yonent bi bañ yéefar yi danañ leen wax ne Omar ibnul Xataab ci biir xare Badar rey na koo xam ne nijaayam la ay loolu xam ngeen ne dis na waaye nag lislaam bu xasee taxaw xeeti itibaaraat mooy xeeti yooyu ñuy yëg-yëg yëpp dañ ko war a teg suuf ci jiital lislaam rek rey na nijaayam faalewut loolu
daa nga dégg ñu naan Abu Bakar doomam boobu participé na ci doomam joo xam ne du woon jullit Abdurahman Abu Bakar awoon na yoonu rey ko. gis ngeen Hamza ibn Abdul Muttalib, Ali ibn Abi Talib, Ubaydat ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib rey nañ seen doom yi bàyyi ñoom ñëpp ci mubaarasa googu ñu leen waxoon, Utba ak Shayba ak Walid ibn Utba. waaye lislaam lañ jiital ci lépp, teg lépp ci suuf. laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wa yawmil aaxir yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihim al-iimaan wa ayyadahum bi ruuhin minhu wa yudxiluhum jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaar xaalidiina fiihaa radiyallahu anhum wa radu anhu ulaa'ika xisbullah alaa inna xisballahi humul muflixuun. lislaam boo xasee taxaw moo jiitu lépp. ki nga bokkal mooy ki nga bokkal lislaam, ki nga bokkal pas-pas bokk lu baax. waaye ki nga xamante ni yaa ngi ci lu baax mu nekk ca safaan ba ci lu bon la, déedéet kooku du sa mbokk. jullit yi feeñal nañ ko fi bu baax a baax. kii rey nijaayam, kii naroon na rey doomam, ñetti nit ñu jege yonent bi rey seeni doomi baay, waaye dañoo bokk diine. gis nga yàlla lim taggee nit ñu mel noonu ñi nga xam ne yàllaa tax ñuy bëgg, yàllaa tax ñuy bañ. bokk na ci ñaan nu mu amee solo bari na nag liñ mën a jàngati ci xaswatu Badar bari na lool. xam naa buñ demoon ba jot gi gën a yaatu mën nañ cee andi bind yu bari. dañ ci tànn ñett ak ñeent rek ndax dafa bari boobu. ñaan ni mu amee solo bokk na ci li sabab nasar. wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan na fa ñaan gu diis a diis ba sax ba ñenn ñi ne ko bul ragal li la yàlla dig daan la ko jox donte yonent bi sikk sàkkut ci loolu, waaye ñaan fu ne rek la baaxee. istastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. madad boobu mooy malaayka yi ñu doon wax ne yàlla andi na ko fi. kon ñaan am na solo. xam nañ ne gëm yàlla it bokk na ci liy waral yàlla dimbali la. jullit yi gëm nañ yàlla, yàlla taxaw na leen, dimbali na leen foofu bu baax a baax. in yansurkum allahu fala gaaliba lakum. loolu laay jooju ku ne xam ne ne xaswatu Badar mën na ko tekki. ku yàlla dimbali day yaay not waaye kenn dut la not. waaye nag wa in yaxzulkum faman zallazi yansurukum min ba'dihi. kon saxaaba yi amoon na ak dogg gu kaweet, xam nga ko ci ñoom niñ néewee woon, seen matuwaay yi néew lool, waaye wakkiilu dëgg xaq tawakkul fii lañ ko xamee. wakkiilu nañ ci yàlla bu wér a wér yàlla dimbali leen. wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. jihaat it nu mu amee maanaa, nu mu amee solo, yàllaa ko digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ci nga yëkkatee kàddug yàlla gi, ci nga yëkkatee diini ji, ci ngay noté yéefar yi comme niñ def Quraysh keroog toroxal leen it. li ci aju it bari na, xam nga mbooloo mi dugg ci lislaam yi mi gën a amee doole yi kéefar ni mi gën a ñàkk solo. loolu tax na ba ñii bi nga xamante ni dem nañ ba xam ne seen jur gi rëcc na it, waaye teewut moom ñu taxawal ndax jihaad moom mi ngi fi. jihaad am na yeneen njariñ ñu am solo lool. ak nosu, mbooloo mu ànd dañoo war a nosu. xaswatu Badar nosu giñ nosu nekk ci ginnaaw yonent bi ak yonent bi daan jox drapeau yi, ñoom ñëpp ku ci ne taxaw fa nga war a taxaw, lu ñu la def loo nga def ko, xam nga ne mu andil na leen ndam lu kawe lii. danañ jàng ci beneen xare incha allah, xaswatu Uhud xëy na incha allah taala bu ñëwee gis lu fa xewoon lu doy waar ci jullit lu metti, waaye da ngay xam ne ñàkk nasu ak ñàkkoonu tënku bokk na ci. te xam ne nag xare stratégie la, moo tax nag li ndigal yi digle nañ ciy tënku rek. am mbooloo mu mën a doone noonu la war a demee, dañoo war a tënku seen ndigalul kilifa. wuute baaxut. tey diisoo ak moom it xam ngeen ne xaswatu Badar gi diisoo am na ci bu baax a baax. gis nga diisoo li mu leen andil foofu ñu tànnoon campé fa ak yeneen yu baree bari kon diisoo it baax na. waaye nag di wuute kii jëm fee moom loolu day néewal doy ne da koy daaneel. wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riihukum, waaye ku ne xam ne loolu dalutoon saxaaba yi. kon daal xaswatu Badar liñ ci mën a jàngati bari na. gis nga ixlaas bi julli di am, sellal gi ñu am ak niñ dëggoo, moo tax leen yàlla yëkkatee bu baax a baax. gis ngeen niñ taxawoon ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp it. kon la fa am bari na, karamaar yu du jeex am na fa, ay ajaib yu du jeex am na fa. seytaane mi jógoon ba tey naroon seytaane rey gañ ko fa rey ba tey ni ki noonu, ak yu mel noonu yu bari. ak xel mi nga xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xelam mu jub mu rafet mi te lépp rek dëppoo ak lislaam am na nga xam ne da koo topp ba biñ jekkoo yéefari ba rey leen sax. gis nga xalaat bi mu andi, ku mënta fay ñu bàyyi la jotu sa bopp jàngalal. xoolal loolu dina amee solo. nit ki faw mu am na njariñ. loolu jullit yu baree ba ne bénéfice nañ ci njàng.
ak mën a bind ak jikko ju rafet ji muy jéggale di mabda bu am solo principe boo xam ne jullit war na koy bàyyi xel di jéggale léeg-léegi nag di caagi nit ki nag loo ko mën a rek def ko yonent bi saa sa bari na lool nag lool luñ mën a jëriñoo ci xasutu Badar ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp sax ak dundu saxaaba yi rabbi yakun li bi ahli badri wa tadaan wa tuazim qadri rabbi yakun li bi ahli badri wa tadaan wa tuazim qadri